laan bi kum ginnaaw bu mu bindee bataaxal moom njiiti réew mi Jomaay Fay jëmale ko ci fonctionnaire yi ak agent de l'état yi ñu ngir sàkk si ñoom ñett jubal ak jubbanti léegi nag njiitu jëwrin yi Ousmane Sonko moom it fa bind ab këyit jëmale ko ci mbooleem jëwrin yi fa sàkku ci mbooleem jëwrin yi ne leetar boobu président Jomaay Fay bind nañ ko wàccee tasaare ko ci mbooleem seeni liggéeykat ku nekk xam la nga war a def le regard yéene kaay moo ñu ko xamal ba pare fa caa yokku ne Ousmane Sonko fa dooleel leetaru Jomaay Fay boobu président ba pare nag fa sëkkatal liggéeykat yi ci état bi ngir ñu jëfee ko ni ki àjjuma bii la def li ni mel fa ñaax bu baax moom i tamit ay naataango jëwrinam ci liggéeyal réew mi xam yen biñ leen yen ni mu diisee te mooy kenn ku nekk lañ la dénk nga fexe ba ñoŋal nekkinu askanu Sénégal saafara jafe-jafe yi libération ne Sonko kay moom it fa bind ay ministre am wax leen ñu tasaare leetaru président Jomaay Fay bi jëmale ko seen liggéeykat yi leer laa neen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne fi mu toll nii gouvernement bu bees bii ñoom ñëpp ku nekk def nga li ñuy wax passation de service ni ki démb ci àjjuma bi ñi mujj jébbal nañ leen lenge yi moo xam ministre bi ñu dénk wàllu santé jébbal nañ ko lenge ya économique éducation ba ci tàggat yaram soxna sa jox nañ ko lenge ya tourisme transport culture forces armées affaires étrangères demet ba mu jeex ñoom ñëpp jox nañ leen seeni lenge la ca gën a fës nag mooy ministre yi fi nekkoon ci jamonoy nguuru Macky Sall gi képp ku joxe sa lenge yi leeral nga lañ la dénkoon ñaanal ki la remplacé seede ci ñoom seede yu rafet ministre yi ñu fal bees ñoom i tamit ñaanal ñi fi bàyyeekoo seede ci ñoom it seede yu rafet léegi nag li des mooy liggéey enquête yéen a kaay na leen tiisuma leen mbaaw nag faa leen jàqal gouvernement bu bees bii li leen di xaar ci ay jafe-jafe ci askan wi fa bëri ba jéggi dayoo yaw seetal justice wàllug yoon atte fa bëri lu ñu fa war a lijjanti yorin wu sell xalalu réew meeg doxalin bi ñàkkum xëy bi ci ndaw ñi fañ ko war a lijjanti koom gi nga xam ne yàlla fa ko def ci suñ suuf si muy ressources naturelles yi pétrole ak gaz ak zircon ak fer ak or ak ñoom seen loolu it fañ ko war a lijjanti ndaw yi nga xam ne fa ñu dugg ci gaal yi barsa mbaa barsàq fañ ko war a lijjanti fa ñoo jëlal nag dund gu seer gi diwaanu Mbuur ak Ndar ñoom ñooy yëngatu ci wàllu tourisme ña ngay ñaxtu ak seeni jafe-jafe diwaanu Matam yoon ba jëm daan ne maayow ña ngay xaar ñu lijjanti ko wàllu exploitation jëfandikoo phosphate bi wàllu njàng meeg njàngale mi ak wér-gi-yaram fa ñoo manqué ñoom ay liggéeykat maanaam jàngalekat yu manqué sage-femme ak docteur yu manqué loolu yëpp fañ ko war a lijjanti diwaanu Ziguinchor ñoom ña ngay xaar xay wa ca Casamance nuñ ko lijjantee ba jàmm dëkk fa carrément ak seen dëkk ba am yoon yoo xam ne lay meññee ci xàll ba dañ ko mën a génnee yóbbu ko ci teeru bi lii yëpp ay problème yu du xaaju jeex yu xaar nguur gu bees gi vox populi mais ni ki naan ñi koy faaleen jàqal jafe-jafe yi ci réew mi foo ko natt weesu na ko dëgg la Sénégal am na ñetti alternance waaye réalité yi am ci suñ koom geeg social ak doy na war de nguur gi nag fi mu toll nii installé nañ leen waaye Pastef ñoom ña ngay liggéey ci sénégalais yi ngir xamal sénégalais yi ne leen fi mu toll nii li nekk ci kanam moo gën a jafe sax li ñu weesu ndax ndam dëgg-dëgg amaguñ ko gagné ay élection des naa nekk ndam waaye lii ndam dëgg-dëgg mooy jafe-jafe sénégalais yi ak li sénégalais xaar si ñun ñu fexe rek la ko waaye loolu nag ñëpp ci war a jàpp leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne jafe-jafe sénégalais yii ngir nguur gu bees gi mën koo lijjanti faaw mu xam xaalis de te fi mu toll nii nag fa mel ni wàlluk finance ci réew mi yëf yi fa mel ni fa gàlla góose de doy na war de si du quotidien moo ñu ko xamal nee na état bi fi mu toll nii wàllu koppar réew mi moom mooy loolu de may sa baabu xam-xam màcc ci wàllu koom nee na bor bi nekk ci réew mi moo bëri ba jéggi dayo looloy problème bi wal fa jër yéen kaay na ko faara ci yokkal yeneen problème njàng meeg njàngale mi éducation ak njàngale mu kawe mi jafe-jafe yu du xaaj du jeex ma nga ca table ministre yu bees yi ñu ngi leen di xaar te fañ ko war a lijjanti maanaam réew mi li ñu fi war a lijjanti moo bari li ñu war a jubbanti fa bari ba jéggi dayo ba tax l'évidence yéen kaay ne président Diomaye Faye xam nga fa bëgg gaay yi liggéeykatu nguur gi jubal jubbanti waaye est-ce que loolu dana yomb ci gaañi l'observateur moom fa xëy di ñu xamal pexe nguur gu bees gii rawante na njiitu jëwriñ Ousmane Sonko xam nga fa ñoo wax na fa ñu yokk nguuram maanaam dooleem waaye ñi seen xam-xam màcc si wàllu constitution yi ñoom fañ caa amal réserve ci renforcement pouvoir au premier ministre boobu fa mel ni seen xel fa caa teey keneen ku xelam teey mooy yéene kaay bi di Le Quotidien lu jëm ci li ñuy wax lanceur d'alerte yi fa wax ne waa gaay ñi nga xam ne ñooy yoolee ku def naka su dul noonu ñu roccee ku dem boole la ak état bi ñooñu kay pour ñu aar leen xanaa fañ leen war a defaral loi boo xam ne fa leen di aar ba pare waaye gis nga loolu tamit buñ ko defee faay ragal ne ay risque fa cee xam ndax boo moytu da nga gis koo xam ne fay toog rek mere benn waay rek buñ dénk alalu réew mi rek mu yoole ko waxal ko loo xamante ne dara du ca dëgg sosal ko maanaam diffamation yàq deram moo tax gars yi seen projet boobu attention nañ ci def ndànk de ndama nga ci gàccee ngi ci de ka am ndam ba pare ñuy yàq deram du kenn ku may njiital LONASE Doura Baldé waxuma ko liggéeykat ya nekk LONASE ñoo ko wax nee nañ fa ñu yàq deru seen kilifa ga rek waaye la mu fa liggéey ma nga na dàng kenn du ko jiix yaatal na réseau yi yokk salaire ya Direct News dëggal ko na liggéeykatu LONASE ya ña ngay aar seen njiit la ne kenn du ko laal waaye ka jiite ONAS nag moom muy Mamour Diallo
moom liggéey katam ya fañ koo kepp épinglé ci yorin wu bon wu mu yor kër gëla di ONAS laas yéen a kaay moo ñu ko xamal ne Mamour Diallo kay tiisuma ko mbaaw ndax ay liggéey katam ne nam yore kër ga baaxut santul yàlla laneen lu baaxut mooy ay détenu politique yoo xam ne ba léegi ñu ngi ci kaso gi te loi amnistie bi war naa tax ñoom ñëpp ñu génn kaso maître Ciré Clédor Ly avocat Pastef moo ko ñaawlu ci laas yéen a kaay ci la Réveil yéen a kaay fa caa yokk moom maître Ciré Clédor Ly ne fay xoo gouvernement bu bees bii ak jëwriñ ji bees yi ñu fal nañ fexe ba samedi ak dimanche bii bu mu fekk benn détenu politique ci biir kaso gi ñoom ñëpp fañ leen a war a bàyyi ñu ñibbi seen kër looloo yoon nañ leen génnee kaso ñeneen ñu tëj kaso nag te nekkuñ ay détenu politique ca diiwaanu Mbuur l'Observateur fa ñoo xamal ne ñenn ca ñeen tëj kaso ca diiwaanu Mbuur ña leen di garder fa ñoo ñëw ngir lëñ bët xool seen néeg ya lan lañ fa denc ak lu fa nekk ak lu fa nekkut waaye ñooñu ñu tëj kaso fa ñoo bañ ba tëdd ca naaj wa na leen du ngeen dugg suñ néegi di ko lëñ bët ak a seet turbine yéen a kaay na ko faalay wax xam nga lan moo tax ñu bañ ne takk der duñ dugg seen néegi lëñ bët leen ndax gaañi fañ doon xamal opération sécurité ca kaso ga waaye gis nga bi ñu duggee ci seen néeg ya lu ëpp fanweeru portable yoo xam ne fañ ko nëbboon ci seen doon matelas yi di ci oote téléphone yëpp fañ ko mujj nangu loolu nag moo métti gaaña leer la neen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne xeesal mi ngi rey jigéen ñu bëri l'Observateur moo ñu ko xamal te li ci garaaw nag mooy fi mu toll nii xeesal bi li muy rey fa gën a bëri maanaam fa gën a yokk te ñi muy rey nag 100% yi ñoom ñëpp depuis décembre ba léegi ab cancer la leen di jural bañ doxee fa feebar mujj faatu waa ma ne te gis ngeen xeesal taxut a rafet de nga yàq sa xaalis mu yàq sa der bi nga dem ba boo feebaree docteur yi sax fa ñu xam jafe-jafe faj la ndax yaram wu yàqu mu mujj jural la cancer nga doxee fa faatu loolu xeesal fa koo jar